bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal mi Mudakkir ñuy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ay jaar-jaaram ñu tolloon ci suñu jotaayu ñeenteel ñu ngi yemoon ci suñu jotaay bu mujj ci li nga xam ne mooy sañcub Tuuba jamono bi nga xamee ne sëriñ bi gis na béréb bii nga xam ne mooy Tuuba ñu doon wax ne lu jiitu loolu dafa fekkoon sëriñ bi nekkoon ci génn yoo xam ne daan na ko génn léeg-léeg mu yàgg dellu si léeg-léeg mu xaw a amub diir door a dellu si ba am ci génnam goo xam ne nag dafa yàgg lool ba taaliba yi ak mbokk yi mujj am ci moom jaaxle goo xam ne taxoon na ñu egg ci doon ko wër loolu mi ngi nekkoon ci atum junni ak ñett téeméer ak juróom jàpp juróom benn 1305 jàpp 1306 ci diggante boobu jamono boobu nga xam ne sëriñ bi génn na génnam bu mujj boobu nga xam ne daf cee yàgg lool ba xamuñu fu mu nekk loolu mi ngi tobbee woon ak juróomi fan ci tabaski bi ñu tabaskee ba am juróomi fan ci la sëriñ bi génnoon génn bu yàgg boo xam ne xamatuñ ci moom dara ba weeru tabaski wa toll ci di jeex bañ toll ci di ko jeexal toll ci di ko séentu te taxul ñu gis sëriñ bi te jamono booba ñoom xamoon nañ bu baax ni nga xam ne ni la àll bi meloon ci bari ay rab nag ment yu doy waar ba yooyu jamono wax ni daanaka kenn dawul génn ci àll bi sax lu dul ne da ngaa yor ngànnaay ngir wóoradi goo xam ne àll bi wóoradi na ko ci ay rab taxoon na bi ñu amee diir bu yàgg boobu te gisuñu sëriñ bi ñu am ci moom ak jaaxle lool ba mujj nañu egg ci yabal mbooloo moo xam ne dañoo génn ngir di ko wër noonu ko sëriñ Moustapha Lo nettilee radiyallahu anhu lu toll ci fukki nit ak juróom yoo xam ne mujjoon nañu génn yor ay ngànnaay dugg àll bi ngir di wër sëriñ bi fukki juróom ñooñu sëriñ Moustapha Lo lim na leen te itam mel na ne ñun itam mën nañu ne lim ndax dana ci am solo dana tax ñooñu kenn ku ne boo ko déggee xam ne ku teel a ànd ak sëriñ bi la te itam ko amoon pas-pas la ak pastéef xamin ne ku sëriñ bi jaraloon lépp la ndax ñi nga xam ne ñoom sëriñ bi tolloon na leen foofu ba taarix téye leen ba nëga ni dana laaj ñoom it boo tollee ci ñoom nga feeñal leen wane seeni tur fukk lañ ak juróom yoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo génnoon ngir di wër Cheikh Ahmadou Bamba ci àll bi ngir ñàkk a xam ci moom dara ku ñuy wax sëriñ Mamar Dia Layaabe tudd nañ ko ci sëriñ Adama Sall tudd nañ ko ci sëriñ Malamine Ndiaye ca la bokk sëriñ Ahmadou Gueye Babou ca la bokk sëriñ Mamar Boussa ca la bokk sëriñ Masamba Boussa itam ca la bokk sëriñ Mayacine Oumy Mbaye ca la bokk sëriñ Ahmadou Mokhtar Niang moom it ca mbooloo moom ca la bokk sëriñ Mokhtar Penda Niang ca la bokk sëriñ Abdourahman Lo ca la bokk sëriñ Ahmadou Ajara Mbàkke ca la bokk sëriñ Omar Soose ca la bokk sëriñ Mamar Mbay Gol sëriñ Mamar Mbay Gol ca la bokk sëriñ Ibrahima Jéey ca la bokk ba tey ku ñu wax sëriñ Coon Ka ca la bokk moo leen fukkeel ak juróom fukk ak juróom yi ñooy ñi nga xam ne ñoo génnoon di wër sëriñ bi biñ ñëwee ba ci àll bi itam fa la ñu dajeeg benn rëbb buñ daan wax Buuba Ja doon ab tukulóor bu dëkkoon foofu ci Mbàkke moom la ñu dajal bi mu leen gisee ak seeni ngànnaay wax nañ ne moom moo leen laaj am na nettali yi wax ne sax ñoom ñoo laaj rëbb bi waaye mel na ne moom ci boppam moo leen laaj ci li ñu wax ndax ni mu leen gisee xam na ne am na lu leen tax a jóg li leen laajee ñu daal di koy wax wan ko ne ko dafa am ku ñuy wër wax ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba la ñuy wër wax ko ay melokaanam mooy leen daal bi may rëbb ci déeg boobu nekk ci mbal foofa ci lu ko soriwul gis naa fa garab goo xam ne am na ku ma gis foofa luy nuru nit loo xam ne jàpp naa ne jombul moom ngeen di laaj nga xam ne dafa ànd ak ñoom ngir wan leen ko mbal nag soo ko déggee mi ngi fii ci Touba sos fii ci marché Ocass waaye yooyu jamono déeg la woon bu mag bu ràññi ko woon bu ñu xam
ba jamono yi ñu toll sax téewul daanaka bu ñu tollee ci nawet day yomb bari ndox ngir nekk gi mu nekkoon ab déeg jamono léegi baabu ja moom nag nee na bi muy rëbb ci déeg boobu ci lu ko soriwul te booba sëriñ bi mi ngi fii jumaa ji ne te kenn ku ne xam na ne diggante jumaa ji ak Ocass muy marché Ocass bi benn lañ kon bi mu ñëwee ci dër bi ci li ko soriwut foofu fi la gis sëriñ bi genn garab goo xam ne mi ngi nekkoon fii jumaa ji nekk tey ñu koy wax ak bépp fa la ko romboon moo tax bi mu àndeek mbooloo mi ngir wan leen ko ànd naa ñoom ñëw ba jege ba gis ko nam ko gisee woon daal leen koy joxañ ne leen ma nga na le waaye moom naka mu leen joxoñ sëriñ bi rek daal di wàññiku ñoom fukk ak juróom ñooñu nag ñoo ñëw ba egsi ci sëriñ bi bi nga xamee ne ñëw nañ ba jub ko daal di wàcc daal di egg suuf daal di nuyoo ne tekk déglu sëriñ bi itam ne tekk ab diir door a wëlbatiku nuyu leen ñu daal di randu si jege ko mu waxtaan ak ñoom wax nañ ne sax egg na ci xawle na ree daan ne yéen day xanaa xaw ngeen am ci man ak jaaxle ñu ne ko waaw Mbàkke day jaaxle nañu lool moo di leen waaw béréb bii ngeen ma fekk day moom laa doon wër day béréb boo xam ne sama borom dafa ma ko tegtaloon féetale ma ko moom laa doon wër muy Tuubaa kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi loolu bokk na daanaka ci li nga mën a tuddee ay kimtaan ci moom ci àll bu mel noonu boo xam ne kenn nit ñi mu caa dox ci dudul ngànnaay moom rek mu nekk ci àll bu mel noonu ci diir bu yàgge noonu te dara jotu ko loolu wane na ne rabi àll yi xam nañu ko ba dégg nga sax noonu ñu lay nettalee foofu nga xam ne fi la kër sëriñ Saalihu gi nekk radiyallahu anhu jamono yooyu nga xam ne mi ngi fi toog di bind ba gaynde gi dàq rabu àll yi ba mu egsi ci sëriñ bi ba gàll ko ay tànkam nga xam ne ba mu geesoo rab ba daal di dem daal di koy bàyyi kon kooku xam nañ bu baax a baax ne du rek nitu kase nii waaye am na lu yàlla def ci moom te it am na lu ko tax a jóg sëriñ bi nag bis boobu nga xam ne ci la ko mbooloo mi fekk foofu mi ngi tombeek benn fan ci weeru muharram boo fàttali ko newoon naa la ma nga génnoon ci bañ amee juróomi fan ci weeru tabaski biñ koy gis moo tombeek benn fan ci weeru muharram muy weeru tamxarit bis bu njëkk ci tamxarit ca lañu ko fekk fii ci Touba ba nuyu ñoom jàmmanteeg ñoom leeral leen di ko taxoon a génn ak dëkk boobu nga xam ne moom la doon wër ba suñu borom wan ko mu jox leen digal ci ñu delluwaat Daaru Salaam ngir toppatoo ay jumtukaay yoo xam ne danañ ko mën a andi ngir sampal ko fa ay néeg mën a defar sanc bi ba mu gën a mën a yemb nga xam ne mbooloo ma noonu lañu def sëriñ ba moom moo fa des waaye dañoo wàññikuwaat dellu Daaru Salaam ngir indi ay jumtukaay yuñ mën a taxawale ay dëkkuwaay fu nit mën a nekk diir boobu fale ko sëriñ bi des nekk foofu ci Touba xam ngeen ni itam gane àdduna Cheikh Mouhamadul Moustapha foofa la ko fekk gane àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil itam foofa la ko fekk ndax ci benn fanu tam xarit boobu ñu ko fekk bañ delloo biñ demee bay toll ci fukki fan itam xarit yi mu yow ma Ashura bi nga xamee ne nee nañ suba la fukkeelu fan bi am ci taalibe yi ku mu yabaloon mu dem Daaru Salaam ngir doon toppatoo lu jëm ci lu ñu waajale koor ak suba googu nga xam ne daf ko baaxoo woor noonu mu ndaka jekk noonu mu baaxoo di dundale sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndaw loolu moo ñëw ñu joxe si waale xibaarab gane àdduna Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne ci yow ma Ashura ci yor bi tombeeg bisub àjjuma ci la gane jamono fekk boobu sëriñ bi mi ngi ci Touba maanaam sanc bi itam xaw naa diire ndax kër ga taxu ko woon a tuuti waaye booba itam xañ na jumtukaay ak matukaay yombi wutoon noonu ndax kër gi wax nañ ne yaatuwaayam booba ci juróom-ñeent fukki mètre ci la tolloon guddaay bi yaatuwaay bi nekk juróom-benn fukk ci ay mètre juróom-benn fukki mètre la yaatoo guddi juróom-ñeent fukki mètre waaye teewul yàgg nañ ci ndax nekk nañ ci tamxarit woowu ak safar muy digg ba ci gàmm rakki gàmm rakkaat ji gàmm maamu koor ndayi koor ba baraxlu ca lay door a yemb eggaay boo xam ne ca la ko sëriñ bi sanc ko indi fa njabootam
waaye teewul nag diir boobu fi sëriñ bi nekk itam taalibe yi ñu ngi ci di ci def seen kéemtalaay kàttan ci taxaw ci béréb bi mën a mel na ko sëriñ bi bëgge yàlla dogale ñu dem ba egg ci rajab ba ñu toll ci 20 fan ak juróom benn jàpp 20 fan ak juróom ñaar sëriñ bi tam am ndaw lu bàyyi ko fi moom demaat dellu Daaru Salaam ngir mu tombe waat ak itam bisub sunna boo xam ne bu ñu baaxoo woor la muy 20 fan ak juróom ñaar ci rajab ndaw yi nga xam ne ñoo demoon foofa ñoom it am ñu waroon a toppatoo andi ko ci sëriñ bi ñoom it bi ñu delsee ñoo ëndaale xibaarub gane àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Fadil nag ak gane jamono biñ koy wax sëriñ bi da koo fekk muy bind xasid ak Mafatihul Bichri nga xam ne booba sëriñ bi mi ngi bind ba egg ci yaa fadilan faddalahul xalaaq moo tax sax sëriñ bi tudde ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba ci yonente bi ci la ko fekk fadil boobu sëriñ bi yonente bi la ci jiblu moom lay wax ci Mafatihul Bichri mu xam ne kon tur woowu tam yonente bi moo ko moom mu tudde ko Cheikh Mouhamadul Fadil tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ba weeru baraxlu amee 3 fan moo tombeeg bisub gane jamonoom di dellu si ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Fadil waaye loolu lépp taxagutoon sëriñ bi indi nag njaboot gi ci Touba ñoom ñëpp ñu yàlla fi ñëw kon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñi ngi ganee jamono ci Daaru Salaam ñoo bokk itam at mu ñu ganee jamono ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa ganee jamono ci njëlbeenug at mi muy ci weeru muharram ci fukkeelu fan bi te at moom kenn ku ne xam na ne fukki weer la ak ñaar bindee ba at mi xaaj muy juróom benn weer yi ci la Cheikh Mouhamadul Fadil moom it gane jamono moo tax biñ dee ba toll ci baraxlu bi ci la sëriñ bi nag jógewaat Touba dellusiwaat fi nga xam ne mooy Daaru Salaam nga xam ne dellusi waajal tuxu ngir dem Touba moo ko sababoon wax nañ ne keroog bi mu egsee woona maam Cheikh Anta ñi nga xam ne moom la fa bàyyi woon mu ne fa mu laaj ko mbooloo mi ci fu ñu toll ci ab lim ñi nga xam ne ñoo jébbalu woon ci sëriñ bi ci diggante bi mu nekkee Mbàkke ba ni mu ñëwee Daaru Salaam googu lim bi mu fi bàyyi woon fu mu toll maam Cheikh Anta ne mi ku taalibe yi xool gis ñu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer bu manqué benn wax ko sëriñ bi ne kon boo ci dolli ko muy téeméer mu ne ko waaw mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp jébbal naa la ko may nañ la ko dëkk bi itam jébbal nañ la ko may nañ la ko wan ko ne ko mbooloo maa ngi noonu yaay seen sëriñ yaay seen kilifa na nga leen wommat ci yoonu yàlla teg leen ci dëgg ak njub defar leen ba liñ bëgg ci seen borom ñu mën koo am loolu mooy la tax sëriñ bi yëkkati mbooloo moomu jox ko maam Cheikh Anta joxaale ko itam jëmmi dëkk ba digal itam soxna su tedd soosu mu toog fa ak moom ngir wéttali ko muy soxna Anta Njaay foofa nag ca la sëriñ bi nag jëlee ak njabootam ak i doomam daal di ñëw ak ñoom ci dëkk bii nga xam ne moom mooy Touba bi ñu fi ñëwee itam ki fi njëkk a gane jamono mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy ki nga xam ne moo njëkk a gane jamono fii ci Touba ci njabootuk sëriñ bi fi sëriñ bi ñëwee moo fi njëkk a feeñ moom it ba tey sëriñ bi tudde ko rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax al amin moom mooy turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ko defee nag maanaam fukki nit ak juróom yooyu nga xam ne ñoom ñoo njëkkoon a fekk ci sëriñ bi ci dëkk bi ñooñu bokkuñu woon ci mbooloo mi nga xam ne sëriñ bi daf leen a jox maam Cheikh Anta ñooñu ñi nga xam ne ñoo topp si woon sëriñ bi ci dëkk bi nekkoon fi di defar sanc yi ci diggante juróom benn weer yooyu maam Cheikh Ibrahima Fall itam booba mi ngi Daaru Salaam waaye taxul moom it mu bokk ci ña nga xam ne sëriñ bi daf leen a jébbaloon maam Cheikh Anta moo tax ginnaaw bi sëriñ bi sanc bi dellu si Daaru Salaam bay delluwaat Touba di sanc maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci mbooloo mi nga xam ne
ñoo àndoon ak moom. ba tey itam ku mel ne maam Cheikh moomu bi mbooloo mi ñëw di seeti sëriñ bi di ko wër ba fekk ko fii ci Touba booba fekk na ko fa waaye wax nañ ne la teewoon mu mën a ànd ci mbooloo mooma booba dafa amoon tawat ju ko gaaroon yaramam mayu ko woon mu mën a ànd ci mbooloo moom moo ko téye ñëw waaye ginnaaw bi sëriñ bi dellu si Daaru Salaam bay dellu Touba di yóbbaale njaboot gi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la àndal dem Touba. am na itam nettali yoo xam ne ñoom dañuy wax ne maam Cheikh lenn ci taalibe yi daal ñu bari dañ koo limaale wutoon rek dañuy wax dañ koo considéré wutoon daal jàppe ko rek maanaam nit koo xam ne doxub Sëriñ Tuubaa lañ ko daan wax nga xam ne daal maanaam moom aw doxinam mii nuñ ko taxoon na lu bari ñaare dawuñ ko ci limaale waaye maam Cheikh moom di koo xam ne rek buñ ko limaale wutam yàlla moom limaale na ko buñ ko umpalee itam suñ borom moom umpale wu ko ndax àndam ak Serigne Touba du loo xam ne rek dafa dajjante waaye moom lu suñ borom defoon la ci ësal du koo xam ne rek daa ñëw yem ci Serigne bi daal di koy jox boppam du koo xam ne daa nekkoon ci daara ji rek ba Serigne bi woote ak njébbal mu daal di koy jox boppam waaye moom day koo xam ne suñ borom mi ko bind moo ko teel a yëgal ne moom bokk na ci ñi war a ànd ak Serigne bi ngir gunge ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ba tax na moom diir bu yàgg am na ko boo xam ne ci wër sëriñ bi ci la nekkoon ba noonu yàlla dogalee mu egsi ci sëriñ bi du ñàkk ci biir waxtaan wi danañu dem ba egg ci ak gisam sëriñ bi danañ ci egg insha allahu taala kon moom gis àndam ak sëriñ bi daal moom du asaar lu yàlla dogaloon la te it cër bi mu ci am defe naa tey jamono kenn na tëbliwu ko kon xañ na mënoon naa nuru ci nit ñi ku wéradi waaye booba di ko wér ci yàlla di ko wér itam ci sëriñ bi ndax sëriñ bi xam na li ko booleeg maam Cheikh xamoon na li ko booleeg sëriñ bi ñaar ñi yàlla boole la ñu war a ànd ab liggéey kon xañ na ak ñàkk bokkam ca mbooloo moomee nga xam ne ñoo doon wër sëriñ bi wax nañ ne tawat ju ko gaaroon moo teewoon moo na ànd ca mbooloo moomu ñeneen ñi itam gisee ko noonu waaye li wértu wóor daal mooy bi sëriñ bi delluwaat Touba ci ñi mu àndal ci la bokk te bi mu ñëwee Touba ba samp fi ñeenti daara yooyu mu fi njëkk a samp tam ñeenti jëwriñ yooyee maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk ndax diir boobu nga xam ne nekk naag taalibe yi te sampagutoon daara yooyu ngir taxawal ay jëwriñ booba wax nañ ne sëñ Ibrahima Sarr daanaka moo nekkoon jëwriñ ji lu bari sëriñ bi ci moom la ko daan jaarale waaye bi nga xamee ne ñëw na Touba ba sanc fi ñeenti sanc yooyu mu njëkk a def mu ñeenti daara yoo xam ne benn bi daf ko def ci penk Touba benn bi nekk ci sowu bi benn bi nekk ci ndeyjoor benn bi nekk ci càmmoñ daara ji nga xam ne moo nekkoon ci penku bi moom suñu Abdourahman Lo moom la ko féetale woon boolewul ko ñetti nit ndax boobu fukki nit lañ ak juróom benn muy fukk ak juróom ñooñee ak Cheikh Ibrahima Fall muy fukki nit ak juróom benn fukki nit ak juróom benn ñi fukk ak juróom ña nga xam ne ñoo ñëwoon di wër sëriñ ba fekk foofu sax mën naa bañ a bokk ak fukk ak juróom benn yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi muy dem Touba li ma bëgg a wax mooy mën ngaa fekk koo xam ne mën naa bokk ci fukk ak juróom ñu doon wër sëriñ bi te taxul mu bokkoon ci fukk ak juróom yi nga xam ne ñoo ko njëkk a fekk foofu ci Touba waaye sax na ci ne fukki nit ak juróom ñoom ñoo ko doon wër ba fekk ko foofu ci Touba te tuddoon nañu itam seeni tur waaye itam fukki nit ak juróom benn mooy ñi nga xam ne ñoom la njëkk àndal ñëwaat foofu ci Touba sañ si ko fukk ak juróom benn yooyu nag bi mu dikkee daf leen a séddale ñeent ñu ne mu def leen daara jël kenn ka teg ko ca bopp ba daara ji mu ubbi woon ci penku bi muy penku jumaa ji moom la joxoon sëñ Daam Abdourahman bi nekkoon ci ndeyjoor moom la joxoon sëñ Ibrahima Sarr bi nekkoon ci càmmoñ moom la joxoon sëriñ Massamba Diop Sam bi nekkoon ci sow bi moom la joxoon Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci nekk nag mu toftal ci yow ñetti nit nga xam ne sëñ Daam Abdourahman
moom la jiitaloon waaye toftaloon na ci moom ñett nit mu nekk seen jëwriñ sëñ Ibrahima Sarr itam am na ñett ñu sëriñ bi toftaloon ci moom mu nekk seen i jëwriñ sëñ Massamba Diop Sam itam am na ñett ñu sëriñ bi toftaloon ci moom ba ci Cheikh Ibrahima Fall am na rakkam ji ñuy wax sëriñ Saliou Fall ak ñeneen ñaar ñu ko sëriñ bi booleeloon ñoom itam mu nekk ñeenti daara yoo xam ne moom la sëriñ bi njëkk a taxawal foofu ci Touba. su ko defee itam tombe nañu ak fi nga xam ne itam fi lañ war a yëkkatee jataay bi waaye war nañoo waxtaane nekku sëriñ bi foofu ci Touba ci njëlbeen googu ba nim sañcaatee daarul Xudus ak daaru Mannaan ak daaru Rahman googu insha allahu taala bu ñu dellusiwaatee danañu ko leeral ba noonu mu fa nekkee ba ni yàlla dogale mu génnaat dem Jolof sañc fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari kon xam naa bu ñu dellusiwaatee rek insha allah topp ko ak yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu